sëñ Abdoulaye Diakhoumpa ñu ngi ziare bu baax a baax tey mel na ni daara Porokhane ñoo ñëw fii tey ci Ndakaaru Cissesse ngir yaatal liggéey maam Diarra bi ànd ci ak soxna maam Diarra mu Serigne Mountakha ngeen bokk ci kilifa yi saytu bërëb boobee ci ndigalul Serigne bi tey jii ngeen ñëwaat ci xew-xew bu am solo xew-xew bi ak jaayante gi ak lépp loo ñu ci mën a tënkal rek tey fii ci Cissesse. jërëjëf sëñ Abdoulaye Faye ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di siyaare mbooleem njabootu Hizbut Tarqiyyah te sëñ Yuusu ne ci bopp bi tey ñaan suñu borom gën leen a jàppale ci liggéey yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal sëñ Touba ci lislaam muy liggéey yu yaatu yal na leen ci suñu borom jàppale ci darajey Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo ne ci seen kanam ne ci seen wet ne ci seen gannaaw ne ci seen càmmooñ di leen gunge yal na sunu borom gërëm liggéey yëpp ci darajey sëñ Touba mi tax ñu di ko liggéey. boo gisee ma teew fii dama fi représenté daara Maam Diarra ki fi waroon a toog tey sëñ Abo Jaxate la mooy ki fi waroon a toog bu sëñ Abo amee ngant ki ko war a wuutu ci ngant li mooy soxna maam Awa Dem ñoom ñaar laa fi wuutu li ko waral it mooy soxna maam Diarra Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ak nday askan wi mooy ñi mu àndal di liggéeyal soxna Diarra dañoo doon kenn bu dëgër ci daaray Maam Diarra mbooloo mu yaatu lañ nekk nañ ci biir réew mi nekk nañu ci bitim réew te liggéeyal soxna Diarra liggéey bu sell lool ba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi borom liggéey bi gërëmal leen ko ku ne gis na image yi bi muy wax ci soxna Diarra daf ne njuréel gi taxut may wax pas-pas bi ma xam ci moom moo tax may wax kon mu am ci ndigal loo xam ne ci kilifaam la bàyyi ko mooy Cheikh Mamadou Mountakha sëñ Fallu baayam ak sëriñ Isaax xam nañ li soxna maam Diarra nekk ba tax ñu ànd ceeg moom te du dara lu dul nañ ànd liggéeyal soxna Diarra ngir yàlla waaye nañ ko liggéeyal ci alxuraan muy daaray Maam Diarra mu def fa ay liggéey yu am solo def na fa dortoir bu mag boo xam ne dañ caa loger enseignante yi jàngale yëpp fa lañ dëkk ak soxna maam Awa Dem mi seen kilifa jàkka ja fa nekk sëñ Moustapha Bassirou bàyyi woon ko fa moo ko yeesalaat moom mbooloom amaat na beneen projet muy dortoir ba fa sëñ Moustapha Bassirou njëkk a def soxna maam Diarra mi ak mbooloom fas nañ ko yéenee yeesalaat am na ñu fa def ay liggéey soxna maam Diarra mooy seen porte d'entrée ci moom lañ jaar ba samp fa liggéey yooyu ñu fa samp looloo tax bi mu wootee jataay bii te woo àddina bépp daaray Maam Diarra ne mënuñoo ñàkk ku leen fi représenté ndax kenn la ci nun leeral mbooloo mi ne li mbooloo mi di séq ak moom loola ma ngay egsi ci daaray Maam Diarra ndax ku sañoon booy jëf danañ la won ne la ngay jëf mi ngi egsi loolu daal mooy sunu tànk yi nga xam ne sunu kilifa muy sëñ Abo Madiana Jaxate yabal nanu fi mook soxna maam Awa Dem ngir ñu wuutu fi daaray Maam Diarra mbooloo mépp te bu ñu waxee daaray Maam Diarra ca buntu ba la tàmbalee ba ca fa mujj muy Maam Diarra yi jàngalekat yi kilifa yi nga xam ne ñoo leen yilif ak liggéeykat ya fa nekk ndax soxna maam Diarra li mu def lépp ci biir daaray Maam Diarra la ko def moo tax lii mu woote muy jaayante jubluwu ci dara lu dul song na yeneen projet te projet yi soxna Diarra Bousso la ko songal kon bu sañoon dana yéene jullit ñëpp ab yool ci ñu jël seen dërëm def ca ndax lépp leen teg sunu borom rek la mooy jaayante ak yàlla ndax soxna Diarra lépp luñ koy defal yàllaa tax ñu di ko def te ci biir def gi yaa ngi liggéeyal sëñ Touba en même temps soxna Diarra képp ku ko liggéeyal war ngaa yëg ne boole nga ñaari liggéey yaa ngi liggéeyal soxna Diarra waaye ba tey itam yaa ngi liggéeyal sëñ Touba te liggéeyal soxna Diarra ak sëñ Touba mooy liggéeyal yàlla sunu borom subhanahu wa taala loolu mooy sunuy tànk. xam naa fi ñuy jeexale rek mel na ni li bunt la boo xam ne ni buntub xéewal la buntub liggéeyal Serigne Touba la ànd ko ak soxna Diarra da ko def ci biir daara ji ni ñu ko waxee kon tey ban message yu soññee la ñuy lancé mbokki taalibe yi nga xam ne ni
am nañu occasion ngir tabal seenub liggéey ci liggéeyub Serigne Touba bi liggéeyub Soxna Jaara bi wala liggéeyub Serigne Touba lépp benn la rek ni nga ko waxee. waaw xam nga sëñ Ablaye àddina kenn du fi sax ab jaarukaay la te yowmal xiyam dara du fa doy te nit ku nekk war ngaa profiter ci sa àddina li la yàlla jox ci wërsëg te moomoo ko dala ko dénk xam nga suñu borom dafa wax ne li ngeen yor dama leen koo dénk na ngeen ma ko delloo wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlifiina fiihi li ma leen dénk na ngeen ko dundalee ci yoonu yàlla suñu borom dellu wax ne képp koy bay sa tool ngir àllaaxira dinaa la dollil mbay mi sàmmal la ko man kaana yuridu xarsa laaxirati nazid lahu fi xarsi waaye wa man kaana yuridu xarsa dunya nag nutihi minha wa ma lahu fi laaxirati min nasib ku bay sa tool te yàlla rek tax nga di ko bay yàlla dana la dollil mbay moomu sàmmal la ko. beneen bi suñ borom misaal jëfi jullit ñi nga xam ne dañuy jëf ngir yàlla te loolu misaal rek la mën na ko ëpp mooy yàlla ji taw ba tooy nga jël fepp dugub ji ko ci suuf mu saxal juróom-ñaari gubu dugub juróom-ñaari tandu dugub bu ne def téeméeri pepp yàlla nee na noonu lay fule jëfi ki nga xam ne yàlla rek a tax muy jëf noonu la ko waxee ci alxuraan te mën naa ëpp téeméeri pepp misaal rek la waaye bu neexee suñu borom gubu dugub bi mën naa doon junniy pepp wala lu ko ëpp loolu fekkiwul dara lu dul nañ njëkkante leblenteeg sunu borom leblente bor yàllaa ci gën ndax nim lay faye la li nga ko jox du yàqu dana la ko dencal ba ëllëg nga jariñoo ko te dana la ko fulal loolu nag ku ko xam te nga xam ne li nga yor sa pexe mayu la ko sa kattan mayu la ko sa xam-xam mayu la ko wërsëg la wala sunu borom jox nga génnewaat ca dara yàlla waxu la nga jël lépp joxe ko ndax sunu borom bëggewu ko noonu waaye nga génne ci dara ngir jëmmi sunu borom jox ko yàlla te jox yàlla mun ta weesu barab boo xam ne ña fa nekk mat nañ juróomi téeméeri nit wala ñu ëpp ko ñëpp di aw jigéen ñu war leen a defar ngir ëllëg ñu dëkkal leen fa di leen dundal di leen faj di leen woddu di leen jàngal di ca fay ña leen di jàngal di ca def dund ba leb leen teeg yàlla ngoog kon looloo tax yaakaar naa ne ku ko xamee noonu da nga profité ci def ci sas tuut ndax ginnaaw suñu borom baax na baax gu toll ne moom boo defee benn mu may la fukk mu fay la fukk wala lu ko ëpp kon nag juróomi dërëm yi ngay jël di ko sànni ci liggéey bi sax mut a xeeb ndax ëllëg nga koy gën a soxla te fii kenn saxu fi ñëppay dem te kenn ku ne nag boo sañoon sa commerce tonawu am bénéfice commerce bu tonawu nag mënut a weesu li nga yor nga delloo ko suñu borom mi la ko joxoon waaw. jërëjëf macha allah ak sa jaajëf